Mor Kankan le phénomène Mor Kankan di xale boo xam ne nii bi mu duggee ci làmb ak léegi yàggul mais yaakaar naa ni def na ci ay preuve am ndax damay faral di dégg sax champion yu mag di cité Mor sama mbër la Mor dafa sax xorom Mor Kankan borom Kélémayé Mor Kankan borom Kolobaan mais Mor Kankan nag doomu Bawol def ay exploit yu mag ci làmb tey ba agsi fi mu agsi nii ñu toog ak moom war a nag dugg ak moom ci làmb tuuti ci carrière am mais en fait combat yi nekk ci kanam aussi ñu laaj ko ci Mor le phénomène lii de moom mooy le phénomène dëgg nag waa Mor mbaxanam guddi mi noo ko mën a sole waaw lii feeling la. feeling waaw feeling la tamit neexul ba neexul sama xol dafa neexul. lu naqari sa xol. ndax damaa toog mënu ma am combat. te loolu du yoon. yaa xañ sa bopp combat. sama man yàlla tere man promoteur yëpp ubbil naa bunt bi kon maanaam xale bu mel ni Mor bu toogee maanaam toog 3 mois wala 4 mois mënut a am combat kooku war nañ ko xoolaat waaw jamono ji nag ubbi naa bunt yëpp bàyyiwu fi benn promoteur nañu ñëw ñu wax ak man ñu jox ma adversaire bu baax ma bëreek moom. mais proposé woon nañ lay adversaire Mor. yaa ko rejeté. non sa digganteeg Liss Ndiago kay vraiment doon nañ ko véhiculer ci internet bi. sama digganteeg Liss Ndiago biñ ma nee yàgg Liss Ndiago dama leen ne xaaral ma waxtaan sama staff si laa waxtaan ak sama staff ñu ne ma combat bi baax na fi may joxe sama accord Liss Ndiago daal di daw. Liss moo daw wala yaa daw. Liss moo daw daal di laaj 12 millions xam nga ne 12 millions sama diggante moom kenn du ko fay kon xanaa man damay laaj 20 millions. Liss moo laaj 12 millions. 12 millions la laaj. loolu mooy bëgg bëre ak Mor. est-ce que du fi mu jógee tamit. Liss ci victoire la toog de. te yow ci défaite nga toog. man si défaite laa jógee. waaye ba tey yàqalu ma sama yoon ndax fi ma nekk ba tey maa ngi fa ndax mbër yi ku jóg ne joxoo Mor Kankan. waaye dafa am benn mbëri bojo yi man du ma bëre ak ñoom de. mbër yi nga xamante ne ñan ñooy mbëri bojo yi comme ñan. da nga may déglu mam bàcc mbër yi nga xamante ni maanaam mbëri bojo yi man du ma bëre ak ñoom man mbër yi nga xamante dañoo siiw di andi mbooloo nga xamante boo ko tëgee stade day fees man ñooñu lay bëreel waaye mbër moo xamante ni ñaari kaar lay indil kooku du Mor Kankan du bëre ak moom ndax Bawol dañ koy yaakaar am luñ ko sas. mais yow luy seen ci mbooloom jàmbur yow kay fexeel am victoire rek. waaw non man mag ni su may bëree nii man dama bëgg stade bi maanaam amateur yëpp ñëw stade bi fees promoteur bi mën a xool mën a kontaan kon moo tax ñuy jaay làmb nag dafa am loo xamante ni nii dafa am kumba nday amul kumba am nday ak kumba amul nday. lan mooy kumba am nday ak kumba amul nday mais Mor yow yaa ngi bëre. non da nga may déglu. xale bi day war a dem laaj kaseem ñu ne tolloogut si kase bi kase bi mu laaj tolloogu fa te yàlla xam ne laa liggéeyal wallaahi ansim laa liggéeyal laajuma benn kase bu seer billaahi wallaahi da di li ma leen laaj loolu noonu tuuti na tuutiwul. loo laaj. non man sama combat ak Liss Ndiago dañ ko fay 7 millions man ñu fay ma 8 millions kon xam nga ne différence lan 1 million. amul différence kon noonu kon xam nga ne Mor moom buñ ko fay 8 millions yi noonu kon gars yi bëgguñu ko tëggal waaye 8 millions bariwul. mais Liss moo laaj 12. Liss moo dem ba si digg bi laaj 12. kon combat bi ci Liss Ndiago la yàqoo. si moom la yàqoo de li gars yi li coow li bari yëpp ñu naan si Mor la yàqoo may dégg Bawol yi naan Mor combat bu war ko rëcc barki Serigne Touba la liggéeyal si Liss Ndiago la yàqoo. non man moom dégg naa ci ñu bëri ñu naan Mor moom moo rejeté combat bi parce que xëy na ci défaite la jógee te mu ngi am benn calcul bu muy def ci digganteem ak Liss. baj man xam nga ne man du ma daanu jóge ci combat bu metti ñu fay ma benn kase bi ma koy bàyyi ginnaaw kase boobu mosut a fayee ko ñu fay la ko xam ne loolu du ma ko bàyyi ginnaaw. kon yow kase bi ñu la fay ci Liss Ndiago mosoo ko bëre. barke Sëñ Fallu mosuma ko bëre damay wax sama diggante ak yàlla mosuma ko bëre. waaw loolu de mbër mu am talent la daanu ba pare ñu fay la kase bu gën a fort. ñu fay la kase boobu noonu kon man mosuma ko bëre waaye nag lépp sant yàlla di santaat Bawol yi bu baax ndax si ñoom laa war a njëkkee Bawol yi man amu seen fay yàlla na leen yàlla fay te di leen wax ne nañ ma gën a jàppale. waaw bala ngay ñëw ci sant yi Mor ñu ñëw tuuti sa carrière gis nañ sa carrière vraiment bëri nga ay combat yoo xam ni combat der la bëri nga ay combat der surtout sa début carrière ba sa dernier combat bi nga xam da nga cee daanu mais Mor gars yëpp nee nañ dernier combat bi moo ci la doon amee adversaire ñi ngi ci des ñëpp ay guux ndeer la ñoon. noor wi guux ndeer. ah non yaa leen ëppoon doole nag. Mame Bac yow yaa ma yar. waaw dëgg la xam nga lu nekk si man. waaw dëgg la mais du tee moom damay wax. jaar Sénégalais waaw jaar si ikiri nga tete ma ba yàlla def li muy def kon maanaam Mor ay moroom la woon bëreel
dafa war na examen boobu noonu amu ko mu tourné waat. mais est-ce que examen bi tamit ni nga passé épreuve yi noonu la parce que poids lourd bu toll nii Youssou Ndour nga bëgg a ñëw rek kuus ko ni ko kut dama lay def nii est-ce que loolu tamit du ñoom te ci yow. waaw loolu sama ngëm-ngëm la woon rek te ba léegi sama ngëm-ngëm lay doxee kuñ ma jox noonu lay def man du ma bàyyi sama mënin de. xam nga yow ni nga signature noonu nga bëree. waaw man yàlla dafa def ne man attaquant laa Cristiano laa xaw ma arrière avancé rek. mais est-ce que combat yëpp da nga war a attaquer tamit. waaw combat bi Youssou Ndour juum naa juumuma anoon nag ñoo xamante sama kilifa conseil nañ ma waaye man daanaka mënuma xaar. yow li nga bëree loolu lañ la bëree loo wala li nga bëree yow sa xelu bopp la. wallaahi xasim laa la gindal Baye Bada sama coach bi mu waxee ak man noonu ba pare dama ne ko père mu ne ma ne ko bul ma conseil baal ma dem ak sama xel lu ma yàlla may ma xam ne moom laa am di ko sant yàlla bu baax ndax Youssou Ndour daan ma du ñàkk jom damaa war a daan champion la doomu mbër la di ko ñaanal na ko victoire bi yàlla na ko jig man li sama kanam laay xool man xooluma li sama ginnaaw. léegi yow li sa kanam comme que Liss Ndiago moom rejeté na avance bi ban mbër nga teg sa bët wala boog ñan nga bëgg ñoo xam ni tey buñ la ko parce que yow yaa ni doo bëreeg ñenn ñi léegi ñan nga bëgg a bëreel. nañ ma jox Tapha Mbeur wala ñu jox ma armée bu benn baraag. non armée du la jël. wala ama neex. ama neex du la jël. ama neex mii na ma dem mu daan da nga may déglu na jeexal mbëri Ndakaaru jaay yi comme ça ni sar koo def jeexal leen ñoom ñëpp na leen jeexal man maa ci des na ñëw ñu bëre may ma chance ñu bëre man ak moom. Mor yow mënoo daan Youssou Ndour nga bëgg a jël ama neex. waaw Youssou Ndour ak ama neex du benn. Youssou Ndour ak ama neex du benn de. da nga bëgg ni kon Youssou Ndour moo gën a naqaree bëreel. Youssou Ndour moo gën a naqaree bëreel. Mor ama neex bu képp timis la de. bu képp timis la ñun ñaar dañuy ñëw amul arrière moo tax combat bi day neex. ah kon ama neex yaa ngi koy dégg sarak de laaj na la. nee na yow yaa gën a neex a bëreel que Youssou Ndour mi mu doon bëreel loolu moom doy na waar yan mbër par exemple tey cité nga ama neex ak kan. waaw armée bu benn baraag kooku maa ngi wax waa jàmbaar di wax Ibulaay di wax Makan ñooñu nañu dox ñu dem xoole li ma ñooñu man tourné wu ma de man li sama kanam laay xool làmb dafa metti du question maam da ngay bëre rek di arrière rek yéeg ko wàcc. Modja gis naa keroog booy dugal ay photo monté sa diggante ak Modja. lan nga ci wax combat la combat bu neex la. xam nga nag Mor yow sa fit moo lay indil problème chaque jour quoi yow mbër mënu proposé nga ni combat doo fi bàyyi Modja. Modja man yàgg naa ko bëgg. man kay keroog gis naa benn groupe WhatsApp booy def benn montage sa diggante ak Modja dugal ko man leen noonu lii moom d'accord ma. nañ ma ko jox man tey laay deeyaat lay wër de wëraatuma lu yomb de. su ma naree am xel ñaar ci làmb tekki sama ngem dangay xool Colobane dañ may yaakaar bàcc bool yi yaakaar ma kon man waruma am lu may xel ñaar te bii yoon mer laa fanaanoo. mer nga fanaanoo. barke Sëñ Tuubaa. koo bëgg a sippi mer bi moom. ki may am man ki may am. ndax damaa yoral bool yi bor boo xamante ni nii force mu teggi ko ma doo. ama neex Modja. armée Tapha Mbeur dañ ñëw ñu bëre man ñooñu laa am ñu may bëreel bëreewu mag keneen ku dul ñooñu rek nga bëgg a bëreel ñooñu rek laa bëgg a bëreel. ah Mor yaa ngi tee nga fee bàyyi ñooñu Tapha Mbeur moom d'accord na Tapha sa combat ak Tapha Mbeur mu d'accord mais ñi ci des moom. waaye mën na la dañ ma jox Modja sax mu gën a tàng ñooñu nañ ma jox Modja ama neex ngay wax Modja gën a tàng ama neex. kon promoteurs yi yéen a ngi ñuy dégg surtout promoteurs yi nga xam dañuy liggéey ak ñun di ñu seetloo di ñu wërloo ay mbër di ñu monteloo ay combat Mor Kanka defee na 4 mbër ci devant ci écran bi Mor bu loolu passé ñu bàyyi tuuti sa carrière dugg tuuti ci bawol yi gis nañ barki démb sa rakk sa jarbaat ñagas 2 di def open press nga ñëw mel ni yaa moom open press mel ni yaay bëre lan moo xew bis bi dafa ëpp ci moom wala lan. waaw loolu da di ñagas rakk ju baax la tamit ku bëgg li muy def kon maanaam bisam bu ñëwee donc ko war a gën a bëggle nga xamante ni da nga koy yokk confiance man ñagas bëre bi duma ko conseil damaa ne koo demal bëre phénomène bu mel ni ñagas yombul ci arène bi ndax moom kut ka kut mu daan la dem ñibbi kon loolu noonu yàlla na. mais am na combat de Hercule. waaw Hercule am na combat waaye nag
dafay daje xale bu ndaw boo xamante ni nii du maye dara te loo ko may mu jël. du maye te loo ko may mu jël bool yi 100% bool bi ñu wax est-ce que dëgg la parce que yéen mbëru bool yi des fois du ngeen laale dégg naa. 100% bool yi ñun Tapha Tine moo ko war a jiite. surtout maa mbëru bool yi dégg naa il paraît que am na ci ñoo xam ne ay distance dañ dun laale. Tapha moo ko war a jiite moo ko war a woote. Tapha Tine jiite wu ko. non man ba tey des na. gisoo ci sa bopp yow. waaye gisaguma ci sama bopp man. ni ko Tapha war a jiitee man gisaguma ci sama bopp. mais gis nañ yow ngay open press Tapha Tine ñëw fa. waaw Tapha man sama mag la war na maa ñëwal bu ma ñëwul kan la ñëwal man Tapha man sama mag la Tine la sant ma sant Tine kon kooku dama koy dollee ñaanal di ko wax ne yàlla na jël roi des arènes man loolu rek laa koy dollee ñaanal waaye 100% bi moom bu ci tegee loxo barki Serigne Touba la jël ñu déggoo. mais yow sa digganteeg mbëru bool yi ban problème mooy dox seen diggante. daara Cheikh jotewuñu dara barki Serigne Touba. jàmm rek moo si dox. jàmm rek ku ma gis jàmm laa la yéete ndax man sama yaay daan na ma wax na ma Mor amal ak nit ñi jàmm boo amee nit ñi jàmm rek am jàmm te man loolu laay doxee ba léegi man mbëri bawal yi damay dégg ñu naan nii ak nee kenn ku ne sa bopp nga nekkal àdduna moo demee noonu rek àdduna moo doxee noonu ñëpp mënuñu bokk bëggante ñii dañuy bëgg ñii di bañ waaye nag na xol yi rafet rek ñu ànd rek. jërëjëf na xol yi rafet ñu bref tuuti ci combat boo xam dafa waaj a ñëw xam naa sa yoon nekku ci sax te teg nga leen sa bët muy Modou Lo ak Boy Niang le 1er janvier ñu war a daje. balaa may wax combat boobu lan nga ma ciy wax. balaa may wax ci loolu dama toog ñaari grand frère muy Laye Ngom Adama Ndiaye dama bëgg tuuti ñu am lu ñu wax. ñi moom xàmmee naa leen. waaw dama bëgg balaa ma ñëw si loolu noonu débat boobu noonu dama bëgg ñaar ñi nga joxal ma leen ñu am lu ñu wax. kii mooy Laye Ngom. Laye. waaw sa waay day nee na nga sànni kàddu de xaw ma nag moom combat bi mu bëgg te taxawagul moo tax mu bëgg ngeen waxle ko xaw ma lu xew. waa dëgg la da di Mor dafa baax. muy dëgër. dafa yaru. dafa doon nit ku baax a baax a baax. bu mu jàppee ba léegi bàyyiwul. kon boog ma jóge fa di nuyu waa Colobane ñëpp di nuyu waa kër gi ñi nga xam ne ñoo topp ci ay ginnaawam. ay mais est-ce que Mor dafa baax mais est-ce que tamit adversaire yi mu taamu nii bëgg a bëre ak ñoom est-ce que yéen ñi nga xam ne yéen ay staffam du ngeen ko tànnaloo yeneen adversaire yu bokkul ak ñoom. non nun moom ku ñëw moom pare na noonu. parce que Mor ñi mu fi lim nii dañoo diis de. non ñooñu leen gën a soxla nun ñu essayé ni man moo sañoon sax ñu jox ko ama neex léegi. billaahi wallaahi moo sañoon ñu jox ko ama neex. billaahi wallaahi asi te booba bala nga xam ne Mor a mën a bëri dëgg ñu jox ko ama neex. ci lay wane boppam. ci lay wane boppam dëgg. te boobaa bu soobee nu bool li ñu jàpp bu baax. seen diggante ak Mor relation bi. waaw relation bi mooy mbaax gi mu baax rek ubbil ñëpp kanamam. muy xale yu ndaw gisoo xale yi. mais dégg naa ko metti la de ko compliqué la dégg naa. non Mor. billaahi wallaahi wa taala borom bi baax la ma ci sant grand frère am Thiaw bu baax a baax a baax ak Soq di sant Balla bu baax a baax a baax doomu ndeyam di ko ñaanal moom itam borom baax la trop. sonn na ci moom trop. di wax ne waa Colobane ak waa Bool nañu jàppale Mor Kang Kang sonn na ci làmb li muy daj day entraîné ba sonn billaahi wallaahi wa asim day jóg fajar di jóg ngoon dindi ya chaque jour Thiaw da ko naan acca ñu dem entraîné yi kon boog Mor mi moo doon mbër moo xam ne nii billaahi wallaahi wa taalaahi moo nar a doon roi des arènes Bool. Mor moo dara doon roi des arènes Bool. roi des arènes Bool. tegal foofu sa baaraam moom nee na Mor moo nar a doon roi des arènes Bool. waaye roi des arènes gi moom adversaire yi mu lim man moo ma tiital man Mor fitam wi daal jaaxal na ma. saa yoo tànnaloo Mor jàngaloo rek moom Cité lay dem tànn mais Mor. sa waay li mu wax loo ci xam. waaw loolu li mu wax nii logique la. li mu wax mooy loolu. man yaa ngi ci liggéey yoonu roi des arènes yow. yow xam nga moom. yow xam nga moom bu baax. mais ñi ñuy seetaan xamuñu la. yow bu dee man maa ngi koy liggéey. yow bàcc xam nga. d'accord man mën naa xam mais ñi ñuy seetaan ñoom xamuñu. waaw di santaat nag sama coach Bodi Maxi di santaat sama grand Balla Dia maa ngi koy sant bu baax. Balla maa ngi koy nuyu en passage sama fils la. Balla Dia bu baax a baax a baax moom na jàpp ne Mor newul ci daraay ñàkk fayda entraînement la gëm ñëw lekk naan tëdd moom la ko booy sant loo waaw kon aw ma dara loo xamante nii dama koy perdre si benn temps boo xamante ni damay toog di science wala may lii man maa ngi samay entraînement ndax man làmb moom laa bëgg. mooy sa métier ku ma siy jàppale tamit nga jàppale ma si man moom laa am métier. Mor woote na nee nañ jàppale kii sa copain bi mooy kan. kii mooy Adama Ndiaye bu Mor Kang Kang. Adama sa waay xam naa ni da ngay ànd ak moom ci mbër yi mu laaj mais man de bu ma doon yow xàmmee naa la ci staff Mor
su ma doon yow da nga koy teggiloon ndànk mbër yooyu mu dem seeti ay ñu xaw a nooy jël leen daan leen parce que ci defet la jógee wala. waaw grand va ñu ngi lay siyaar gannaaw baatu onze billahi mina seytaane rajim naan jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba kii amul luñ koy moytuloo amul luñ koy ragalloo kii bu amee lu muy moytu wala lu muy ragal war na borom daaru nu mu tekki ngeemam dem seeti leneen dem ferrailleur bi mu doon buuju mu dellu si dem defi ferrailleur kii amul lu muy ragal ci àddunaam barke Alxuraan kii xele ba fii ñun ñoo ko dund barke maam Serap Fall amul lu muy ragal ñun dof yaa ngi nii kii lu mu soxla leen lu ne ñu koy jox mbër yooyu mu laaj noonu mooy adversaire bara moo gën a neex ñu dëgg nan la jox mut ja mi naa dafa mën barke borom daar bu ñu ko joxe. mut ja moom dafa diis mut ja dafa diis de. ñun déggoo li ma la ñun ragaluñu dara. billahi wallahi wa taala ragaluñu dara kii ñu ngi xoolal ñu ngi si ginnaaw moom barke maam Serap Fall kolobaan bi yëpp taawoon bi yëpp billahi wallahi wa taala ñu ngi si ginnaawam. billahi wallahi ñun kii rek la ñuy topp xanaa xooloo mafia kolobaan bi ñun amul lu ñuy tiir amul lu ñuy ragal barke borom daaru kii rek la ñuy topp billahi wallahi wa taala moom seul amul leneen lu muy ragal kii mi yeeg lépp gaa yi ngeeg lépp billahi wallahi wa taala gisoo ko kii xoolal day am fii sa signature contrat ñu yaakaar mooy bëree mafia bi yëpp tàgg barke Alxuraan tépp moom la ñuy topp gi nga booy Medina Fass kolobaan bi yëpp moom la ñuy topp kii amul lu muy tiir amul lu muy ragal ñu ngi si ginnaawam billahi wallahi wa taala ragal du teggi jërëjëf kooku ay témoignage yu kenn ci estafam xam naa lii moom bokk na ci liy xabtal mbër mais Mor ginnaaw bi nga waxee li nga bëgg mbër yi nga lancé défi su ma paree vidéo bi dinaa ko yónnee promoteur yëpp te xam naa ni dans 24 heures wala 48 heures sa combat dina taxaw incha allah man maa la ko wax mais Mor xam naa ñaar ñi war a bëre le premier sa bët moom mu ngi ci ñoom donte àggagoo ci ñoom combat bu boo ma ko doon faram-fàcceel lan nga ma ci wax muy Modou Lo ak ki nga xam ne nii moom mooy Boy Niang. waaw bàcc man yenn saa yi sax sama yaram day daw ndax su ma xoolee mbuuci kolobaan yi rek sama yaram day daw barke sëñ Touba man waruma mën a toog 2 mois yoo xam ne bëriwuma man chaque 1 mois dama war di bëre barke sëñ Touba instant yi kolobaan dañ ma yaakaar de te instant yi ñoom dañu xaw a nëbbutu tuuti benn phénomène kolobaan dafay war a génn te moom génn na. te barke Sëñ Fall dañ ko war a jàppale. non yow koy phénomène nga nag. waaw looloo tax ma ne la maam Bàcce man ñii su ma leen gisee rek sama yaram day daw waaye nag yàlla baax na yàlla waxul kenn dara lu mu bind ci jaamam rek mooy am. incha allah waaye di la wax ne combat Modou Lo Boy Niang dama ci wax tuuti rek man li ma gis si Boy Niang manqué wul doole te damay jàpp dama dégg ñu naan Boy Niang ñimiwul. Boy Niang kenn ëpp ko fit si làmb ji te manqué wul tamit ñaanu baatin Modou Lo tamit même noonu ndax ku baax la dégg naa benn interview am muy wax ci Mor lu baax man nag lu baax laa ko xamee mosuma ko xamee waaye combat boobu daal képp ku ne kii yee daan da ngaa far. Mor 50-50 amul fenn ci làmb. wallaahi làmb amul 50-50. wallaahi pronostic mën nga ko def jox kii 60 au 70 jox kii 40. wallaahi xasim naa liggéeyal combat bii 50-50 la man de 50-50 laa jàpp. bu nu xeexee ñoom ñaar ñëpp ay xeexkat lañu. mais bokkuñu ni ñuy xeexe. kenn ki day xeexu ragal ñu jàpp ne ragal la fekk na du ragal. muy kan muy Boy Niang. ki ci des. kenn ki day xeex boo xamante ni heure boo ko dóoree dala naañ nanu xeexu mbedd. mooy xeex boo xamante ni maanaam nañ dem làqu fee man ak yow ñu xeex ba ne sip ku mën sa morom rey moom la Modou Lo di xeex. bu ñu bëree nga gis lu garaaw. mais relance ak Boy Niang moo avantagé. waaw moo tax ma la combat bu neex la. moom Modou Lo moom relance jaaxulu ko moom kay na nga am fit taxaw dëggal sa bopp ñi me reyanteeg moom sinon boo ko deful doo ci génn xëy nag dama di wax ne Boy Niang ragalul benn yoon ku jàpp kan moo ëpp doole. seen doole moom mënuma xam ne kii yëpp doole ndax Boy Niang xale bu liggéey la tamit liggéey na trop waaye Modou Lo dari képp ku ne Modou Lo doole yaa ngi wax lu la neex Modou Lo kenn bu ko doole dafa yor bind boo xamante ne nii. oui dafa yor bind boo xamante ne nii bu solee yére di dem da nga naan kii du mbër mi. comme Mor Kanka rek mu soole bu la rombee da nga naan kii du mbër footballeur la waaye heure bu dongalee di nga gis si moom doole man Modou Lo day nax mbër yi de. kon combat boobu daal loolu nga ci gis yow. combat boobu moom man 50-50 laa gis.
wallahi Mor Kanka nee na combat Modou Lo ak ki nga xam ni mooy Boy Niang 50-50 la gis moom mii combat ak ama neex xam naa ni moom boppam lay jox favori combat ak xale bi nga xam ne mooy Modou Dia xam naa boppam lay jox favori mais Mor dama bëgg ñu dellusiwaat tuuti. ayo merci sama gars yi dama bëgg ñu dellusiwaat tuuti Modou Dia soo ko bëggee moom wóor na ma ni sa diggante ak Modou Dia balaa am 24 heures wala 48 heures dina taxaw loolu wóor na ma mais conseil bi ma lay jox dëkk ak yow fii ci ñu bokk benn secteur su ma doon yow da nga fi bàyyi Modou Dia. du ma ko fi bàyyi baj du ma ko fi bàyyi de man du ma xaar ba nga dem. gis nga Modou Dia dernier combat. non man du ma xaar gis nga dernier combat Modou Dia. mu walla da nga ne Dame Sène ne Mor Kankang li nekk ci Dame Sène nekkul ci Mor Kankang. Dame Sène daa mën a bëri de. non da nga may déglu li nekk ci Dame Sène nekkul ci Mor Kankang Mor Kankang da nga koy gis nii muy dem de nga naan kii dafa am yërmande ba mu ëpp fekk na amul yërmande loxo njur la de suuf foo waxee naan laa màggee kon man maanaam du ma tapet. le grand promoteur 4 avril Modou Dia Mor Kanka kooku kay leer na comme que moom mu ngi koy yaa ngi koy wutal ko adversaire moom Modou Dia Mor Kanka défié na ko ci écran bi date bi 4 avril yaa ko moom pourquoi pas Modou Dia Mor Kanka neew loolu te barki séeri naa xam ne ñun ragaluñu fu ñu jëm nous on vise loin dañoo am lu ñu bëgg te dañ koy jëli ji te ñun lu ñu bëgg dañ koy jëli ji ma fi yaab la rungaasi Mor Kanka nii koko ceebi entraîné ñoo nekk si ñun la xam lu leer lañu wax dañoo xam fi ñu jëm ñun te dañ fay yegg merci beaucoup sama gars yi daal xam naa seen yaram a tàng ak seen mbër bi di pousse seen mbër bi rek mais Mor waxtaan bi neex na dinaa ñëwaat waxtaan boo xam ne man ak yow rek ñooy tëju sa biir salle waxtaan ndax am na loo xam ne nii dama bëgg ñu xuus si xëy na tey mënuñu woon xuus ndax maa ngi la fekk nga jógee entraînement sa supporters yi wër la sa yaram tàng boobu ba léegi ngay wër combat ku ñu jox sa avance man xam naa ne dugal nañ sa avance pare ñu rejeté ko loolu am naa ci lu ma leer. waaw da nga may ma sant. mais bala ma lay may nga sant dama la bëgg wax ni la fexeel ba nag avance su Modou Dia buñ la ko indilee bul ko delloo. barke Serigne Touba laa li digal bu dikkee guddi gi tey wallahi asim naa liggéeyal ma jaar ci Moussa wala ma jaar ci Okalmo laal ci ginaar wala ma laal ci yàpp débiteur. kon dégg nga ko waaw santal. waaw di santaat nag kullu Colobane fukki penc Ndakaaru yeeg ñaar yëpp maa ngi leen di sant. yow luy soyoon ci fukki penc yeeg ñaar. yow doo ab libu. man dama cee bokk. nu la ci boole. man damaa bokk Fass bokk Médina bokk Ñaay Cokeer Rëbës bokk Bentali ba Grand Dakar Cité Port bopp noonu tamit taxawal foofu tamit ma laaj la moo tax yow booy béré ma gis secteur bi commune bi ñëpp ay génn ba Grand Dakar commune Biscuiterie bi sax dañuy génn lan moo tax loolu da ngay am ak ñoom relation wala tur bi rek tur Mor Kanka bi lañ dégg mu jaaxal li waaw xamalal la da di Mor Kanka dafa oyofal boppam man damaa jàpp ne képp koo xamante ni yaa ngi féete Ndakaaru Ndiaye di bëri mbëri banlieue yi man kii féete Ndakaaru Ndiaye lay faral. kon yow combat yi passé waa Dakar nga faral. ba di leen masawu di masawu Cheikhou Pël bu baax di masawu Diène Kayre bu baax ak Mbadji Kayre di féliciter Serigne Ndiaye bu baax ak Bincine maa ngi koy masawu bu baax a baax waaw di ñaanal la Siteu bu anti ndam bu sedd guy di ñaanal Ibou Afia ndam lu sedd guy nee nañu ragal day xañalan day xaña wërsëg te man nee gis nii ragaluma benn yoon man muusam Ndakaaru Ndiaye moom bu doon bëreeg mbuusam Géejuwaay muusam Ndakaaru Ndiaye laay faral de. Mor santal. waaw santaat nag bawal yi bu baax a baax aw ma seen fay bawal di leen wax ne man maa ngi ci seen ginnaaw di leen wax ne man aw ma ku dul yéen rek laa am di sant ko ci mel ni Baye Modou Baye ma Samba Dan Kabe di sant Lay Bébé di sant Lay Ngom bu Mor Kankang di sant Adama Ndiaye di sant Morlo di sant sama mag Sokh di sant ñoom Jalawin ñoom Xaadim ñoom Moussa Ndiame ñoom Amayin ñoom tik bu faaya bu Mor Kankang maa ngi koy sant bu baax Assane bu Mor Kankang ak dofu Mor Kankang maa ngi koy sant dofu Mor Kankang maa ngi koy sant bu baax a baax di sant ñoom Baye Diagne ñoom Sidi mafia boobu noonu ñoom bébé Diaw ñoom ñëpp maa ngi leen di santaat waa Colobane gépp di sant mbuuc am mbuuc yëpp ndax su ma leen limbee damay juum di santaat waa Colobane gépp di santaat na ko si mel ni ma Abdou Bamba maa ngi koy sant di sant nag Fallou dem États-Unis di sant sama mag Jibi bu États-Unis Tyson
bu États-Unis maa ngi Mor fan nga toll ci voyage bu gis naa mbëri di voyage léegi de. waaw man loolu laay wax man damaa war a voyage ji am doole. maanaam da ngaa war a am combat bëre daan dem voyage. barki démb ñaari xale dañuy ñëw fee kii jox ko micro bi mu wax moom mu wax lan la bëgg si man waxal ndeysaan xool dama xool ba ci yàgg na ma Mor su ma sañoon dañuy dugg si magasin yi ak sunu yaay yi ñu def 10 000 ñu def 10 000 ñu mooy ñu dagal li bii nga dem tukki parce que Serigne Salif moom moo ko wax surtout maa nag bi ma koy wax nii sax dégg nga mu ne man waaye nag di ko wax ne moom yéeneem la moom yàlla na màgg ba fekk sama njëriñ wala ma màgg fekk sama njëriñ waaw di santaat ñëpp nag di santaat nag Seria Fatou di ko sant bu baax El Hadj Seria Fatou di sant grand Tafatine bu Kër Ndiaye Lo Thierno Ndiaye nañ jàppale bu baax gis nañu taxaw yi di sant Amath nu mu tuuti maire Touba Toul bi Amath Dieye maa ngi koy sant di wax ne Jibi Thiaw na si jàpp sant chaque jour nag ñu sant ko na si jàpp bu baax a baax di sant waa Njéefun Paal bu baax di sant Laay Fall maa ngi koy sant ñoom Omarine ñoom No di sant mafia Njéefun Paal bépp waaw maa ngi leen di sant. jërëjëf kooku mooy Mor Kang Kang gis nga ko.